Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bu leen indil mi ngi jëm ci wàllum bayre. lii ñu leen jox incha allahu rabbi képp koo xamante ni bëgg nañu sopp la, nga nekk góor bëgg ñi ñu sopp la, wala nga nekk jigéen bëgg ñi ñu sopp la, bëggal la seen bopp baax a baax, boo defee lii ñu joxe tey incha allahu rabbi di nga ci gis njëriñ bu am solo. waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi, tekki di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen abonné tekki di aimé vidéo yi ba pare di ko partagé, loolu moo ñuy wan ni kay yéen a ngi ñuy bàyyi xel. comme niñ ko waxee rek, képp koo xamante ni dafa bëgg nit ñi sopp ko lool ba mu yéem ko, incha allahu rabbi nooy def da ngay bind surat Yusuf. boo demee ci alxuraan am na surat Yusuf ngay bind, mais nuñ koy bindee, ni ko góor di bindee ak ni ko jigéen di bindee du doon benn. bu dee góor da ngay bind, c'est-à-dire mu impair. par exemple bu dee góor day bind surat bi benn yoon, wala mu bind ko ñetti yoon, wala mu bind ko juróomi yoon, wala mu bind ko juróom-ñaari yoon. dafa war a impair. bu ko neexee mu bind ko benn yoon. waaye bu dee jigéen da koy bind mu pair, maanaam da ko war a bind ñaari yoon, wala mu bind ko ñeenti yoon, wala mu bind ko juróom benn yoon. kon maanaam ci lu gën a gàtt, bu dee góor mun nga ko bind benn yoon, waaye bu dee jigéen ñaari yoon nga koy bind. léegi si biir surat Yusuf dafa am si biir saar bi ay turu Yusuf mi ngi si biir saar bi. booy bind saar bi, saa yoo bindee ba yem ci Yusuf rek, boo yemee ci Yusuf rek, faa bi nekk ci Yusuf danga koy tijji. boo ko tijjee da ngay bind sa tur ak sa turu yaay. bu la neexee nga bind ko français. par exemple damay jël exemple, nga tudd Mamadou, sa yaay tudd Fatima. bu la neexee nga bind, boo tijjee faa bi da ngay bind Mamadou fils de Fatima. bu la neex tamit nga bindee ko en arabe, nga bind Mamadou ibn Fatima. waaye bu dee yow mii di jigéen ki, par exemple nga tudd Fatima, par exemple sa yaay tudd Mariam, da ngay bind Fatima fille de Mariam. wala nga bind ko en arabe, nga bind Fatima bint Mariam. waaw bu la neexee nga bindee ko en français, bu la neexee nga bindee ko arabe, bu la neexee nga bindee ko en anglais. day xool rek bu la ci doy incha allah. noonu nga koy defee saa yu demee ci surat Yusuf rek nga bind ko noonu. waaye tur bi nan lañ koy bindee, lem lañ koy bindee, c'est-à-dire Yusuf bi mun nga ko bindee daa wala feutre, mais boo yemee ba ci faa bi, tur boobu noonu sa tur bi ngay bind ak sa turu yaay, lem lañ koy bindee. léegi boo defee noonu saa yoo yemee Yusuf rek, nga tijji faa bi bind sa tur ak sa turu yaay, nga bind ko lem. noonu ngay def Yusuf boo yem rek nga defee ko noonu. nga def ko noonu. boo paree nga def ko saafara. ginnaaw bi nga ko defee saafara ba pare, li jarul sax nga ciy dolli leneen, ndax lii rek bayre bu saf sàpp la. bu la neexee sax jarul sax nga ciy dolli dara, ndax lii kese képp koo defee noonu incha allahu rabbi saa yoo xëy nga laal sa yaram, incha allahu rabbi di nga gis changement bu rëy rëy. di nga gis nit ñi dinañ la sopp lool ba mu jaaxal la. ñi dinañ la bëgg, ñi la war a bëgg ñëpp dinañ la bëgg incha allah. kon tey loolu la leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf.